moo leen di may seen revue de presse. après day deena inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mi ko yéene corona ba day moo yóbbu Hissène Habré waaye nag jàppal ne danañ ko denc ci Sénégal gi la bu ñu sukkandikoo ci soxnaam si di Fatima Raymond Habré te ci benn clinique la jëlee jàngoroy corona jooje Le Soleil yéene kaane bu ñu sukkandikoo ci administration pénitentiaire ba day ñi ngi dénk kasoy waaw nee nañu doomu jàngoro jooje kon Hissène Habré jëleewu ko ci kasoy de déedéet ministre de la justice de maître Malick Sall nee na Sénégal daal def na lu ne ngir njabootu Hissène Habré gi la nekk ci jàmm à l'aise sursaane clinique du Cap waaw nekk ci booru kaso Cap Manuel kii la Hissène Habré nekkoon waaye hôpital principal bu Ndakaaru day fa la ko mujj defee fa la mujj faatoo ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñeent di 79 ans maître Malick Sall waaw nee na ñun de dañoo fas yéene woon bu troisième vague bi jeexee ñu génnee Hissène Habré Direct News ne ko waaye bi laa yàlla du nit te nit ñi tam duñ yàlla bokku ñoo ak moom programme yàlla daal di koy faf jël Alioune Tine ne sama yaram dafa daw ñaari yoon bu njëkk ba mooy xibaar bii ñu ma wax ne Habré dee na ñaareel ba mooy muy soxnaam muy droit de l'homme si ñenn ca ñoom day yàgg nañoo yëglu waaye nag gis nga malheureusement justice bi déglu wu ñu woon yéene kaa gi ne Hissène Habré moomee daal dinay fekk nag Idriss Déby allahu akbar la ilaha illallah moo tax gouvernement wu Tchad boobee doomu Déby ba jiite waaw daal dina ñuy caale kon njabootug Hissène Habré ga waaye ña doon xeex ak moom dañuy continuer ne xeex bi ba léegi de laaste Hissène Habré day corona ba yóbbu na ko le mandat yéene kaay ak tribune yéene kaay waaw nee nañ ndaanaan la woon wala njuuma la woon 24 heures yéene kaay ne Hissène Habré kay ndaanaan la woon héros africain dem na ndeysaan histoire ba jeex na Dakar Times ne waaye ci ngor dignité rek la Hissène Habré demee laa la wax le témoin yéene kaay ne mbir mi daal ñëpp la choqué laa la wax ñëpp la miti deewu Hissène Habré bi réew mi quotidien ne waaye gis nga kilifa yi Sénégal waaw buñ tëddee duñ nelaw de déet évidence yéene kaay ne nu ñu def parce que ñoom deewu Hissène Habré bi de ñoom la ñu jàm baaraamu tuuma laa la wax Abdoul Mbaye ci critique yéene kaay ne c'est normal parce que Sénégal ci boppam kon dafa wor mbootum gàddaay liñ naan gàddaay asile yokku gi la ñu wor maître Malick Sall waaw nee na déggoo leen ma de président Macky Sall daa naroon a libéré après kii di Hissène Habré ak lam yi ñu lay takkal bracelet électronique yi waaw réew mi quotidien ne dama ne Macky Sall ci boppam daa nangu loo xam ni Abdoulaye Wade da koo bañoon Direct News ne loolooyu coow li nag te mbir mi yëpp mi ngi tàmbalee 2015 ca ate ba ñu condamné Hissène Habré laa la wax parce que gis nga président Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade waaw mais ñaata at ñu ne duñ ko delloo réewam extradé ko waaw te ate bi tam duñ ko amal Macky Sall ko nangu de box sobli ne pourtant nguuru Macky Sall gi day ñi ngi jéem a wane na ñoom daal seen ginnaaw ba nang buñ tëddee nelaw réew mi quotidien ne mukk ci àddina nguuru Macky Sall gi lee bu ñu tëddee duñu nelaw duñu am conscience tranquille de Serigne Saliou Gueye ci la témoin yéene kaay waaw nee na ñoo ko ate tëj ko ñoo ko rey ils l'ont condamné ils l'ont exécuté allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah ñii dee buñ tëddee duñ nelaw te duñ nelaw tamit ndax inondation gi lée Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures waaw nee na xanaa xamoon leen ndox mi daa simmi nguuru Macky Sall gi laa la wax régime fay geeg Sall gi wane ne carrément dañoo incompétent xamuñu dara ba dara booloo jeex laa la wax parce que gis nga Macky Sall ak ay ministre am ak ay directeurs généraux waaw xam nga lan moo ñii amuñ sax xol ñii amuñ xol li nekk seen ruu gi yëpp mooy ay milliards yu ñu dajale rek milliards yu ñu dajale duñu wax lu dul ay milliards yaakaar nañ ni bakkanu africain yi lée marchandise la te dañu koy jaay 10 000 francs lay jar wala benn saaku ceeb bu ay élection jege see dégg nga de yow weeru juin 2021 nan la assemblée nationale yaay booyoo nan day génnee benn rapport te loolu man koo commandé depuis octobre 2020 naan maîtriser nañ bagage yeeg ñang petit di patata man Mamadou Lamine Diallo ma ne leen ba weeru septembre waaye ndox mi wane na ni Macky Sall ak waa këram lajj nañu de kiñ dénk ADM Cheikh Issa Sall waaw nekkewu fi dara lu dul campagne laa la wax ca Mbuur termine yéene kaa ne waa parti démocratique sénégalais day waaw ŋàññi nañu yorinu Macky Sall gi nga xam ne dafa lajj ci wàllum ndox mi lée demal ca banlieue ba kër yu fees tali yu dagg matériel yu yàqu Macky Sall ni ci fukki at yi lée def nañu kon juróom-ñaari téeméer ci ay milliards Lamine Ba ne te heure bii daaw atu yàlla la Macky Sall taxawoon te Kër Massar googe def ko département naan saafara inondation yaa ngi ni lée xool leen tey la fa xew furaas daal di xideen cadre Pastef yi day ci la tey mooy yéene kaay waaw nee nañ Omar Gueye non ñii duñ sox rus ñii dañoo yëpp nit ñi quoi Omar Gueye war naa toog fi la di méngale suñu inondation yi lée ak inondation yi xew ca Allemagne gee yabaate weesu wulli te patron di Macky Sall nag ñetti giraawaale la def yow indi sa terre def ci junni ak juróomi téeméer ci ay milliards 1500 milliards autorail baa ngi nii ñetti atu yàlla gaare boobay benn ñaar en plein mbas corona baa ngi rey nit ñi la Macky Sall dem jënd roppalaan gu bees tax juróom benn fukk ci ay
ay milliards way Samba ñu ne deen ni waay Macky Sall dem jënd bateau bu bees sax juróom-ñaari milliards ngir ànd ceeg ëttam di ndaataatal nag te gundaat daata ko noos ci biir ndox mi sur kër yéene acte 3 décentralisation ba day waaw lëndëm ja feeñati na de coow lii dox kon ci diggante ville de Dakar ak nguur gi ak yenn ci ay mairie kay Alioune Ndoye Soham Wardini marché Sandaga ay Ndoye joxal madame marché bi Benno Bokk Yaakaar day waaw caution fukki millions ak juróom ci élection locale yi lée ñoom nee nañ d'accord nañ ca 24 heures yéene kaa ne CRD ñoom Abdoul Mbaye ak coalition jot na waaw waxtaan nañ ba juboo ngir àll ci élection locale yi de beneen opposition judd na ñoom Sonko Khalifa Sall PUR PDS nii ñoom Mamadou Lamine Diallo Abdoul Mbaye Thierno Alassane Sall CRD ne doy na waar la doy waar kay l'observateur nee na police day amatina gande Dieyna Baldé encore rapport bi la ñu naan Djibril Mbaye Fall moo plainte xale bu jigéen bi de waa ñii lu leen war a boole libération yéene kaa ne Dieyna Baldé mi nga xam ne day moo càmmiñam frère am la te ñu garde à vue leen li leen boole nag ak artiste bi la di Djibril Mbaye Fall wàllum defante la de vengeance ay mbirum porno ardita Dieyna Baldé day mais dañ ne da doon génn xale bi Djibril Mbaye Fall waaw cey man Sénégal Djibril Mbaye Fallo Dieyna Baldé yoo frère am ba yoo police ba leen di dégloo yoo ak lu ñu jote nañ xam ne ñoom tam ci pétrole bi lañ bokk de waaw parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité centre commercial ak it terrassement moo leen doon may seen revue de presse. jaajëf El Hadji Ahmed Aïdara li yéen kay xëy fësal ngeen ko am bu 13h jotee ci 89.7 Zik FM si jotaay xibaar bi ànd Cheikh El Hadji Mouhamadou Mansour Diop tàggat yaram mooy pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar. tàggat yaram ñu si ànd ak Pape Manta Mboup borom Jam City ak Dougar maa ngi laa nuyu. maa ngi laa fay bu baax a baax. naka yu tey alhamdulilah. ndax yu tey. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. naka ndox mi sa jam ñaajo. waaw am na avancement de. wala ren tane na. waaw ren moom tane na macha allah pour le moment. ak waa mouvement lan. balance. ñu ngay balancé wu rek. waaw ñoo ngi balancé wu bu baax a baax. ay ci Afrobasket ci wàllu góor ñi Kigali 2021 mel ni kon Sénégal day jàkkaarloo Ouganda tey jii. waaw kon tey nag ci ngoon bu 16h jotee ci la nag Sénégal amal nag génnam gu njëkk seen diggante ak Ouganda la jëm nag ci Afrobasket bi ngir nag lu jëm ci poule D bi nga xam ne Sénégal bokk na ci Sénégal nag mbébétam mooy tàmbali bi la compétition ak ndam ci noonu dañ ciy teewlu Boubacar Touré moom pivot la ci nag équipe nationale bu Sénégal ak suñu ndaw ñu teewal foofu ca Kigali di Sadio Abibouka. waaw xam nga on est soudés parce que ñëpp on a le même but mooy gagner te match bu nekk dañ ko war a prendre amul match bu ndaw daal équipe bu nekk bu ñuy jouer amul équipe bu ndaw on va avoir le même mentalité si match yi yëpp quoi xam nga bu ñuy ñëw agressivement focus ñu ñaan yàlla rek may ñu ndam quoi incha allah. d'accord sa dernier kaddu lan ngay wax population sénégalaise ci compétition bi ngeen di waaw ñu taxaw suñu ginnaaw rek ñaanal ñu donc yàlla sotti lépp quoi incha allah yokk ñaan rek. ak seen joganteeg Ouganda ñoom nag duñ ci wéet ndaxte 12e gaynde waxtu bi moo ngi ca diwaanu Kigali ngir nag gin leen dooleel ba nag Sénégal mën na nag indi ndam li fii ci réew mi dañ ciy teewlu kenn si ñoom ci jokkoom ak Sadio Abibouka. muy match boo xam ne ñu ngi koy xaar vraiment muy match bu rëy di Sénégal Ouganda dinañ fi def ambiance comme dab parce que 12e gaynde li mu gëm mooy fu nekk Sénégal bu fa demee rek dafa war a teew jàppale Sénégal galvaniser ko supporter ko Sénégal dinañ yëngal ba nga xam ne fii dinañ daal di yëngatu daal di neextaan ba ñu jël ndam li incha allah parce que boo buggee gagner trophée d'abord da ngay wone sa bopp jomu gaynde gi ak fitu gaynde gi joueurs yi dañ ci war a xarañ wone seen bopp xam ne depuis 97 jëluñu coupe kon nag il est temps actuellement aussi ñu jël li nga xam ne mooy wax dëgg fa yàlla Afrobasket bi fii. Ouganda bu 16h jotee lay doon beneen jogante nag jëm ci groupe D bi ci diggante nag Cameroun lay doon ak Soudan du Sud loolu ba 13h jotee groupe C bi tey tamit la ñu amal nag seen génn gu njëkk ci boobule compétition ci kanam tuuti 10h Nigéria ak Mali lay doon 19h Côte d'Ivoire dina ci laale ak ñii di waa Kenya di fàttali nag ni ki démb Tunisie bi nga xam ne moo yor raaya gi nag moom dafa nag daan ñii di waa Guinée 82-46.
Égypte daan République bu Centrafrique 72-56 Rwanda bi dalloo boobule compétition moom moo am ndam ci kaw République démocratique bu Congo 82-68 Cap-Vert moom moo nag daan ñii di waa Angola 77-71. acca coupe du monde beach soccer la ñuy waxtaane bi la yoon ànd ceex Sénégal bi nga xam ne quart de finale Brésil lay am. waaw Sénégal nag démb di fàttali nag ci la ndar képp lu jëm ci wàllum phase de poule bi naam sax ni nag défaite la ci jëlee ci digganteem ak Oman 3-2 waaye teewul nag ba tey Sénégal moo nekk première ci groupe bu mu bokk tax na nag ba ndawu Ngalla Sylla yi ñoom ni ki ëllëg kon bu 12h jotee seen diggante ak Brésil lay doon ñu teewlu ci kii di Ngalla Sylla mu leen di tàggat ci boobu la jogante di Sénégal ak équipe bi di Brésil. match contre Oman ak ay regret yu bëree bëri parce que boo xoolee si poule bi Oman sax moom mu mujj jël ndar ba pare gagné ñu donc am na ay regret am na ay jàngat yu bëri ndëg yun si def si